dal la ne jàmm corona musiba corona moom léegi moom toog na jàpp jàmburam ne du bouger mètre 19 cas lañu am démb 9 lañu amoon xam ngeen loolu démb ñu am 19 daanaka ñu ngi ci guddi ju bët setagul Sénégal dugg na ci rapidu Sambalaw be xamul fu mooy teer si léegi moom kenn xamul lan la léegi moom ñu ngi noonu mën naa tàngooy ne lii moom doy na waar ndaxte Modou bi mu ko dugalee ba léegi mi ngi continuer di wàll rek loolu kay moom lay kay kenn xamatul lan la 71 cas contact suspect yi te ñu ngi njort ni mun na yokk Touba nekk épicentre maladie bi 17 cas lañ signalé foofu naka noonu l'observateur ne boo xoolee sax foofu dem na sax ba contaminé personnel médical bi ñi doon seet Modou daanaka ñoom ñëpp am nañ corona enquête ne danger national léegi moom danger national mën naa tàngoo ne danger national waaye nag dafa mel ni sénégalais yi xamuñ saa lu xew lu gëj gi diri ñuy continuer di salaamaalek di nuyante nu ñuy doon nuyante di kaf di ree di joxante ay loxo lu ñu leen tere woon yëpp ñuy koy continuer que di ko def di défier corona mën naa tàngoo ne lii da doy na waat lii wóorul défier corona wóorul boo ko défier moom xam nga lu lay xaar covid 19 bii ñëw na toog jàpp jàmburam nekk ci olalam Sénégal léegi moom am nañ problème gan gi moom doy na waat ndaxte ñëw na toog jàpp jàmburam mu toll nii moom ñun ñooy 3e ci Afrique Algérie Égypte ñoo ñu raw waaye nag Sénégal mooy 3e wala loolu rek ci ñaari wala ñetti fan dem nañ multiplier cas yi presque par 10 libération ne fu mu toll nii lii moom xamuñu fu ñu jëm waaye nag OMS wax na nee na Sénégal na xoolaat boppam nu mu gën a gaawee Sénégal bu jël mesures yi war ñoom ak corona fu ñu jëm ndox du fa am journal L'As ne psychose nationale daanaka ñëpp a tiit ñëpp a ragal covid 19 bi daanaka acculé na Macky Sall war na ko nomb mi koy sonal donatango ne équation nationale waaye nag dafa mel ni ba léegi rassemblement yu mag yi ñu koy continuer di maintenir Kazu Rajab bi ak Medina Gounass daanaka maintenir nañ ko sama naataango yokk ni xalif des mourides nee na ziar yi arrêté na ko waaye nag ci wàllu cérémonie religieuse yu mag yi bàyyi na président de la république jëlal na boppam décision sama naataango jox parole kii di Maodo Malick Mbaye kooku jël parole ne fu mu toll nii guide religieux ñoo war a jël seen responsabilité interdit fii loolu la soo saa ne lii de man jaaxal na ma bu fekkee ni jaaxal leen man jaaxal na ma te man président de la république Macky Sall ñu koy xaal amul fu muy tourner léegi moom jaakaarloo ak Sénégal yi wax lett leen wala mu firi leen ndaxte moom mooy numéro 1 Sénégal moom lañ élire lett leen wala mu firi leen décider interdit événement religieux ak sportif yépp mois de mars bi yépp su ko def peuple sénégalais corona bañ ko daan sama naataango ne xanaa gisu assemblée nationale ñoom daanaka baliser nañ chemin bi pour président de la république ndaxte démb jël nañ benn décision ne léegi visite amatu fa yeneen mesure d'hygiène yokk nañ ko foofu naka noonu suspendre nañ lépp loo xamante ni mission étranger député yi sama naataango ne de wane na ni daanaka corona bi sérieux na Sénégal journal bi jox parole Seydou Diouf député président commission finance contrôle budgétaire sama naataango bi di source biñ ko laajee moom naka la gisee cérémonie religieuse mu ne xam nga lan la nañu xam ne dëgg nañu interdit lépp loolu la ci lañ toll consulat Sénégal Madrid daanaka tëj nañ ko mission diplomatique yi nekk Dakar jël nañ seen matukaay confiné seen personnel kenn du fa dugg CAF jël na moom itam décision suspendre éliminatoire CAN 2021 yi fédération sportive yi war nañ tey ji rencontré kii di Matar Ba ñu jël ay décision ci wàllu kon événement sportif yi sama naataango bi di journal La Tribune nee na lii de jar na tiit mille raisons d'avoir léegi moom jar na tiit préfet Mbacké moom commencé na tiit ndaxte dem na ba ne il faut ñu jël ay décision il faut jël ko ñu tëj école yi sama naataango bii di l'observateur jël parole jog ci di sundur tiit nañ waaye nag il faut ñu jóg xeex te fu mu toll ni man préparé naa lancé naa opération daan corona boobu mu génne naa ko wër ko ndombo daan nu ma ko doon defee noonu laa koy defee bii nii sama naataango bi l'observateur ne PCA GFM dina jox contribution kii di ministre de la santé tey jii alxam box populi ne mu toll ni xam nga Sénégal lu ko daan am nga Sénégal lu ko sonal ñu laaj ko moom sama naataango lan moo xew am nga Sénégal lan la nit ñi dañoo foog ni lépp yàlla bay sa tool loolu mooy problème bi nga foog ni yow mun nga yéeg ci ba ci kaw étage nga taxaw ne da ngay cëppeelu yàlla retiens-moi sama naataango ne boo daanoo du yaay perte da ngay daanu da ngay rey sa bopp rek sama naataango ne loolu kese la yàlla du la tey benn mètre da ngay daanu ci suuf yaa xam te fu mu toll ni dañoo foog ni marabu yi mën nañ lu ne te ku nekk xam na man lépp def lépp loolu moom même yàlla defu looloo ñu sonal te fu mu toll nii xamuñu fu ñu jëm ak corona kii di Guy Marius Sagna démb def na conférence de presse waaw activiste bi wax na nee na nag moom pare na continuer combat bi sur Macky Sall 3e mandat bi nee na du ko may mu def fii 3e mandat ci liberté provisoire bi nee na musul laaj liberté provisoire ñu wax ci Dieyna Baldé moom nag xam ngeen ki ñu jort ni moom moo ko sàkku fooyee ko Diop Iseg daanaka yóbbu nañ ko kaso l'observateur dem na nag waxtaan ak yaay ji nee na musul xalaat ci gënt sa Diop Iseg dina tëddee doomam bi xale bu ndaw boobu nee na nag Diop Iseg daf ko décevoir musul xalaat ni Diop Iseg dina dem ba def li nu mel ni mu doon gisee Diop Iseg comme baayu Dieyna la soo naataango ne
Papa Dieynaba Baldé bi mu yëgee kii di Dieynaba dafa ëmb waxatul te fu mu toll nii mënul jóg tànk yi dafa bañ. ñu jeexal ak sport nee na nag moom Mbaye Niang musul bu dee équipe nationale bu ñu déglu ay conneries waaye nag jotul recevoir benn pré-sélection loolu la wax waaye nag sama naataango bi di l'Observateur ne mu toll nii moom ak Aliou Cissé daanaka yëf yi jeex na mënatuñu nekk nu ñu nekkee woon ndaxte lu dox seen diggante. ci stade Le Quotidien Mbaye Niang na wax na dafa mel ni daal am na ñoo xamante ni dañoo bëgg yàq deram koo xamante ni day bu dee buggul kon sol maillot national te du ko nangu benn yoon jërë ngeen jëf.